Bon, faut y aller, ça va. Entre eux, à qui ne veut. Les gars, quand ils disent des gens de notre point, tiens, ils disent, ceux qui disent les gens veulent, après veulent, ils trahissent ensuite avec eux. Comprendre, madame. Madame, vous savez que les gens, malgré ce qu'ils font, bon, d'abord, moi, je suis un voleur. Yu am solo nak yo xamni gor mën ko ñak dama la mëss wax fi wax bo xamni suñ ko topé ba ci biir day nuru lu xawat doy war waye mom dama la ni gor go seen muy bax muy wax bëgg na jigen du déggon nga lool waye jigen jëf seen muy wax bëgg na gor parce que dafa do bok ci ndax ñu sakalé ñu complet wax kay tagalé ni sax da yomb xam nga waji kéro bako gor gané bal jigen ñi ngay tok da nga amul jom té bo mot li wax na la def nangam da ko wax ni ko da nga yewut waye ñi tagalé bak ñom yomb waji lool la wax lu tan nga wax lolu mu ne ko waaw ko xanté bo ma nek gul fenn juroom ñent wër ma ak mom képp ci biiram ken fekki wu bama judd moy ma taf ci kanamam may nampi wéram suma joyé ma taf ma ci ginaawam bama am ñaar ya nga xey xey ni ma bako du yom ndax mom rek la xam motax tagalé gor jigen du yom waye nak di nga yar ak bakken ba borom mana maîtriser wu ba nim koy wuté jek ma xam nga ni amna ño xani ño giré manam manam ginaaru cheikh ñoyam fo deg mu ni peut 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 geus ginaaru cheikh bopam taxut de am setu boko semni ko ginaaru cheikh ci walu kay wa suné peut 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 geus cheikh ba pem guen wa dana ku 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 ginaar gu jigen daw ñew ah da kay wo wa wa fini fini am na ñom sama gaay ñom asi ñew bu fu werde bañ fayiko 31 décembre bi wa ndam den jëndu mini mini jënd wa nga lu yag wa lo ni ñu jité lu gatt li oh oh tek ci dal dal di ciap fi ne wër wu lañuy xaar lañuy bañ sa yu ko defé bu lay sir wakat du ko jariño luñ am ci ndoxan la yëm non la melé jigen ño xane mbaran rek lañ fi nek xamé ñu ak waaw ak gutoy fuñ mëna jëlé dara rek ñu wacca ñoñu benen intérêt la waye dama né wax ni bu la nit dé bëgg soxna ay setu nga yombalal ko li nga xane bu joté ci yow loolu lay doyé fu mu noppé dañay ba té fini manam al khairi lañ doon xaar ci xalé yi ñom jéxé am khaira la dañu jaawale affaire bagage yi fekk du won lolu yoy moy tax yeen say nga nan dama wor fu na jaar na fa ak mom lim ma def dañu bëggon nga sam sa bop te ngeen bëggante goor gi mën la ñak fokk mu wut la na nga sam sa bop te ngeen bëggante jigen di mën la ñak fokk mu wut la waye bo ci jitalé foy sa bop ala kuli al di jëpp ñaare da nga ñak wacc tay dem ma la ko wax hein tay jamono bi ton la ka ci raw dañuy lek salal jariño la ba repon la gina ngay joy gudik ba ceuk gay man nan lol lol fi nek ni te dama dañuy nek ben mon bo xani barki dama ci waxtan ak yenn jigen ñew setse fi ne li len goor ñi di won tamser dañu day jappatu ni goor mo wara jox jigen fi ne baatu doxan bo mu gay wax ko koy defal ko japp nga lam yor nako lek bolel ko ci da nga lim ma won lo fay ko jox nako mais mom mo la waron jox hein waye lo am jox waji
muy dem bay ak mu xey gis kenen dafa ñuk ñël dem té topi lañu jot na ci lul jeex lo xamni ñom xam nañ ko ñi ñu ngi liggéey di jox waju goor ji ñi fop seen alali jëkkat sax ji ñu mom jox seen fara ñi fop seen yefi yaay ma ñu jaay seen takay jox ko ben way waji di xex won la ginaaw nga yaq faaw nak lek sa alal jariñu la bonap dem seen yoon lool du ngor mom mi la wor nak na wuula ko wuul ni yeru na ak jo xamanteni di ngeen ko lay jox am seen borom parce que xagné jappon nga ni do wara tax ma def ko mais santu ñu la won lool jigen dafa warona diñ tok ba ku ko bëgg ñew même bu lay joxul alal mo xtana sey kilifa nu may lay ci ñeek ak siranga nga dem sey waye du yow yow yaay dem fay ko ci di joxe ha lo am joxe ca bo lay joxe sa bop ak joxe sa alal ci ñak do ngeejum ndax yalla waxul lool mo fi nek mom nak ngay dafa bëgg waji waji mu ne bay ak waji won ko ginaaw su dé li ma waxa tax ndax mo def mo def affaire bi né nda mu ko baye waw mag ñe waxon ni ñam na ko neexna bayina ko ta ken nangantum yombut ñam lu neex assis lu la ken teeru waxe xey bëgg ko baye sété ak bakken bu ci yalla japp lool du yomb li fek ya ngi koy manam motax affaire du ken du ko basardé sa gaay fukki gel ak juroom am nañ ko fatou mu ñew ci mom da ngay def ni yow keppa deug la de hein aïssa mu togal def ni yow keppa mu towé dem ci day xujja yalla leen bindé collecté day ko mu sama hein fekk bo ba manam yusuf yeug ñeex kepp leen fi baye waye gamu ñuko fi am nañu xam dina fasun yene ñaaral de waye du noppul nak koñ bi xam amna fi ben kefin deug la dañuy naxata rek señ bu bëggé tak takal normal yow bo gëssé sé normal waye naxante bi ci dëkk bi limuy jur moy torox tangi ëlëk rek na ku nekk correct xam fi nga war tax sa sank ki ngay bëgg nga bëgg ngir jëm suñu borom mu bëgg la ngir jëm suñu borom ngeen ñaanante yent sa mo wax ni hadis bi siwna digël dess nako tak ngir tar waye wuur borom bëggu borom kër ngir fami waye wuur dangul sax ndax doole waye wuur waye ko jël abdou assis ngir ngor ta ngor moy diiné so amé mandak yow so ñaké mandak yow mais ngor ngoko bo fi nekatu parce que suma lay jël man goor yow yaangi carte intérêt ci man yo xamna bom ané lay sa nda yaangi liggé waaw fo assis di liggé nga ni mo yor suni comme média dé dé auto bu wéx mu ni waaw yor na dara amu ni ay nungul kon nobul sama tare la nop même jigéñu sax ni laaj ndax yaangi liggé lolou lay laaj Abdou Seydou dama bëgg may ben soxna fum ne nga ni sunu comme média mune moy mour waaw lum yor hi am nak yefum am na li nga ni may mako mais lool moy lan lum yor no boko lam yor nga soxla te bokay lek mo rebon ko ginaaw wallahi gor du ko def ku nax nit ba lek lam yor yalla nga lay xaa kon bit nañ ko tek ci deug ak ci ngor kon nak mune dama ko bëgg ngir yalla man gëwuma lool yalla ak yaali la bolé mo tax mu démé ni lo moy yali yali moy yene ci dess laj ko ci milan football ah assi xamoy yali yali nañ ko fo yar le bal bi akay lo lo fi nek nan beugenti beug bob bu sincere nga xamni fasna yere yow mi dama la nop dama la bëgg tak yow dama la nop da nga bëgg ma tak la bobo wër su boba manam dafa am ko waxone ni ku bëgg ni lu metlé nga muñal ko ko lu ñaawlé nga nga neubal ko parce que da nga ko bëgg waye boko bëggut waxtu ngeen takalé ko 1 minute da na tek lo xayenté ni aduna bi doto fi bax kon bëggo ko dafa am lutax té ñu am naño xanté ci sem bob lañ ko mokkat motax ku leen xam té li na daw jamu ni ñoy waye nak comme da son té bëgg na manam mu am nako dis borom amna ay secret yo xamni mi ci suratu quraish ni ngay jang di ila fi quraish tousul ñaar dama koy faral di daw daw ko sax moy deug nak waaw ndax gaay xam lepp lan mo xew waaw assis bi boy nok mu jox mu yel bigam bindu ko wallahi yu mel non waye dal bo le ci bind kat day wax ni bu fekke bëgg bu dagat la fasiyene wor
waye nak nit bu mu bëgg la baxut dé bëggante len rek mëna tu rek nan bëggante rek dal mo gëna woor hãn ndax yalla mom manam process bu fekkon sa soxna muy jalgati jëna li ila fi khuraysi ding ko dab bam tok sey loxo su dé ci jëkkeur la muy jalgati jëna li ila fi khuraysi ding ko dab bam tok sey loxo waye ku ko def doomi jambour jo xayante ni mom bëggula woor yow ya ko bëgg détourner di nga dajé ak yalla ngou bi mi mami jël tour yi bolé ko ci dang koy arat nak waye am benn baata ga ci bir buñu wax khuraysi mom ngay bind 55 fois bo bi ne li ila fi khuraysi da ngay khuraysi 55 moy mahabba moy nobanté ndoko égalé sar bi mimi pop tour yi def ko ci bir boko défé safara bolé ko benn parfum muy wax misk diko jëfëndiko di jakalo yow normal ngay mëna def mom ñom ñaar da fuma di teul señ bi foné mais may coupé ngay woté rek yalla yalla defal jam amin ya rabbi ngi non dal xamna ni dama ci sori ndax gaay di ñi fop yef di ko jëfëni ko yene machallah amna solo légui azizé ni dal di tejé rek ci ñaan bobu nekk ci sotou souleyman pour manam ki jang kamil bi bëgg ko bëgg mu nekk ci bëgg mu bëgg ko maîtriser dal waaw ngeen koy jang ki jang ki nga xamne dafa bëgg maîtriser limuy jang ki nga xamne bëgg maîtriser kamil bi voilà xel bi neex voilà ñaw ha may won nañ ko fi waaw na aziz dina ko actualiser mais señ bi dal di koy tejé rek mayat ko wa université bu Cheikh Anta Diop de Dakar ñu ngi leen di ñuy ñom ñep tamit bu démé ci sourate anbiya moy saru prophète yi xam nga 124000 dañu ñu bo ci bolé yi ñu yoni ak yi yoni wul yépp 124000 dañu sar bobu lay dem sourate anbiya waaw bu démé ci 77e verset bi mo nek ni non da wax ni lu bare ci nak la yu am jariñ wa daawud wa sulaymana is yahkuman fi al-hars non bu len ñi bay wala ñi jaay te bëggul seen marché ci jaar ay bu ñi jël hmm so su nak bay mo xana nga bañ gantax go xañ bañ ku ko ruur jur go bañ ko sacc soxna so xani bëggo gaay ruur ko da ci lan ko ci def fi ne bo amé soxna so xani dang ko bëgg te bëggo gaay ruur da nga jël ay bi nga liggéey ko da koy bind ba noppi wala ko mew rat boko defé non def ko non parce que ken du fa jaar dina la ko wax yow hmm sax jamm kay attaque la ngok na ma sat fi la xanam boku dal ko mi sahidin way ay bi lay lañu fa fahamna as-sulaymana wa kullan atayna hukman wa hilman wa sakharna maha daawud jibala yusabbihna wa tayra wa kunna fa'ilin aya bango jappal ga yomi bind man ko waxat ndank fa fahamnaha sulayman wa kullan atina hukman wa hilman wa sakharna maha داوود جبالا يسبحنا وطيرا وكنا فاعلين فولا اي بي ام يالنا فان فهمناها دكتل نيو سليمان مان فخني بام نيك كو انتليسان سليمان كو ام ديك لوم جانغ دوكو فاتي wa kullal atayna hukman wa hilman bolem xeti langue yi xet hikma yi Sulayman bo laké ci mom français légui boy nopp mo koy comprendre bo laké anglais mo comprendre wala fi arab mo ko manam lo wax rek mo ko fatte man dafa meuna memoriser li nga tuddé reflex daf ci gaaw am do ci fatte nga fatlikou nangam mune ah wa ci sax da koy fatlikou manam bu sa xel nexé deug da ngay gaaw fatlikou waye soxna sa da ngay fatte kéro samedi nga nan samedi ban samedi ñakana won jëme ko al akhirah
Je ne sais pas si tu as fait ça.
baxna dess na yenen lacc biir inshallah hein bon tonté won de ñoy fi julli terminé ak fim tambulé inshallah lutax mu démé né ah allahu akbar assalamu alaykum té dédé fi julli tambulé ak fim terminé manam waxtu julli mo lay julli ba jant so ah julli jeex ak bo xayé té julli yëm jant fi terminal ñaar ngay tejé tejé ñaar ñaar ngay tejé tejé ben ngay tejé tejé ñaar lutax parce que ça fait ak 8 heures fait lutax lolu am lolu la bëgg xam señ bi na dina ci ñew ndam dem da am lutax lolu am waaw question piège waaw ma sha Allah jox na leen ko mbokk yi waaw nit ñepp xalaat bismillah rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya mawlana innaka antat tawwabur barakatu mom do na ci wax dara Allah